ak li ëpp solo ci yow l'hymne national du Sénégal moo ëpp solo ci ñun. Voilà, je vais prendre le son de comment dirais-je, Vigie, et vous allez dire Alvin. Dama bëgg Alvin bi di toj ci riz bii nii. Pare ngeen Alvin bi de dama koy saa su demee ba kii rek tëppaat ko gars yi aj ko. Voilà le président du gouvernement scolaire. Alvin. Tout le monde. Chico. Alvin. Tout le monde. Alvin. Chico. Alvin. Chico, waka. Alvin. L'oreille. Alvin. L'oreille. Alvin. L'oreille morale. Monsieur le directeur du centre, mesdames et messieurs les formateurs, chers partenaires du CFP, chers invités, chers apprenants, nous voici encore une fois réunis dans le cadre de la célébration des journées socio-culturelles du foyer CFP de Diourbel. C'est avec un grand plaisir que nous vous recevons aujourd'hui, car malgré vos emplois du temps chargés, vous nous avez honoré de votre présence. Monsieur le directeur, mesdames et messieurs les formateurs, par ma voix, nous vous remercions très chaleureusement pour tous vos efforts consentis afin de nous donner des enseignements de qualité, nous permettant d'intégrer à l'aise le monde du travail. Parlant du monde du travail, je me tourne vers vous, chers frères et sœurs apprenants, pour vous exhorter solennellement à toujours bien travailler, non seulement pour maintenir les très bons résultats jusque-là obtenus, mais aussi et surtout faciliter notre insertion socio-professionnelle. Madame la marraine, Madame le ministre Fatou Gueye Diané, le choix porté sur vous est né au vu de vos qualités de femme exemplaire, entreprenante, généreuse et toujours engagée pour un meilleur devenir de la population diourbelloise. Nous vous remercions chaleureusement pour vos réalisations et projets innovants au bénéfice des femmes et des jeunes de la région. Je ne saurais terminer sans remercier très chaleureusement Madame Mbacke, Marraine di Sabar. Remercier le gouvernement scolaire et l'ensemble des apprenants de leurs engagements et leur promptitude pour la réussite de ces journées. Je vous remercie de votre aimable attention. Merci. di jiital ci nuyu bi directeur ak
ñëpp ñi nga xam ne si ñoo bokk ak moom liggéey bi nga xam si ñooy jàngalekat yi di nuyu invité yi nga xam ne si ñi ngi fi di nuyu ndongo yi nga xam ne si ñoo teew di organiser manifestation bi nga xam ne chaque année dañ koy organiser comme ni ko seen yeneen naataango yi nga xam ne si ñoo nekk ci yeneen écoles yi di ko def nekk organisation bu am solo boo xam ne si dafay marqué maanaam diggante élèves yi liy def mais en même temps aussi seen diggante ak jàngalekat yi. di remercier le directeur ak ses collaborateurs ci ñun ñi nga xam ne si ay parents d'élèves la nekk collaboration bu am solo nga xam ne si lépp lu nga xam ne si dafay am si école bi ñu ngi si. mu nekk lu nga xam ne si lu am solo la parce que ñun ay partenaires école bi lañ parce que école mënul dem temps parents d'élèves yi nga xam ne si ñoom ñoo fi indi ndongo yi. di ñaax ndongo yi surtout élèves yi nga xam ne si ñoo bokk fii parce que tey li ñuy wax formation professionnelle dafa am solo trop parce que njàng li ci ëpp solo mooy nit ki jàng ba ëllëg mu mën a yor boppam wala mu jàppale ay parents yi nga xam si ne doon sonn ci moom. te gis nañ formation yi nga xam ne si moo fi nekk ak filières yi nga xam ne si tey bari naa cee jox ay firnde ci ndongo yu bari jaar nañ fii. tey ñi ngi yor seen entreprise wala ñi ngay liggéey feneen ñi yor seen i parents mais di faj seen i soxla kon yéen ñi nga xam ne si aussi ay ndongo ngeen te nga xam ne si yéen a ngi nekk ci daara bi ngeen gën a góorgóorlu gën ko jàpp gën a jàpp formation bi nga xam ne si moom leen kii bu ëllëgee aussi ngeen fexe ba am lu nga xam ne si daf leen di jëriñ di sant bu baax di gërëm le directeur ci ubbeeku bi nga xam ne si ubbeeku na ko. ci yaatal bi nga xam ne si yaatal na ko ak partage esprit de partage bi nga xam ne si moo noonu ci noonu aussi ñëpp ñi nga xam ne si ay jàngalekat la nekk ci biir école bi gis nañ ñoom it seen ubbeeku ak résultat yi nga xam ne si aussi chaque année dañ koy am donc ñu ngi leen di sant bu baax di leen encouragé di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen barke ñu ngi leen sant bu baax. Monsieur le président de l'APE, Monsieur le président du gouvernement scolaire, Madame, Messieurs les enseignants et administrations du CFP de Diourbel, Madame, Monsieur, nos chers invités, Madame, Monsieur les apprenants et apprenants du CFP de Diourbel, autres invités, à votre rang et qualité, je voudrais profiter sur cette tribune qui m'est offerte pour d'abord souhaiter la bienvenue à toutes ces personnes ici présentes. Le CFP de Diourbel, par tradition, est un établissement de formation professionnelle publique et qui effectivement forme des métiers divers dans le cadre du développement durable de notre cher pays. C'est pourquoi cette cérémonie d'ouverture du gouvernement scolaire a un sens de responsabilité élevé, car aujourd'hui c'est un moment de communion, mais surtout de partage. Je voudrais encore une fois de plus, Monsieur le Président du gouvernement scolaire, en vous écoutant parler, vous exhorter encore une fois de plus, aux apprenants et apprenantes de croire en eux, car le défi du domaine c'est surtout l'insertion. Pour parler d'insertion, il faut effectivement une formation de qualité, une formation rassurante, une formation qui vous permettrait de vous intégrer dans le monde du travail. Fort heureusement, nous l'avons sitôt compris, avec des enseignants assez responsables qui, dans l'aspiré, continuent nuit et jour pour accompagner et satisfaire les besoins réels du système éducatif. C'est l'occasion pour moi, à ces enseignants et collaborateurs administratifs, de les remercier pour le soutien sans cesse et l'encadrement de ces apprenants qui ne cessent qu'un métier. C'est effectivement extrêmement important de souligner que le CFP de Diourbel, dans sa diversité, aujourd'hui conscient de l'avenir de demain, nous avons exhorté effectivement l'élargissement de nos offres de formation. En quoi faisant effectivement, il fallait se baser sur des piliers sûrs, lesquels piliers seraient premièrement l'amélioration du cadre de travail. Et ce projet extrêmement important pour nous,
nous a valu aujourd'hui la mise en place de projets d'investissement utiles pour le développement et le rayonnement de la formation. C'est pourquoi je ne saurais tenir des propos dans ce sens sans m'arrêter et effectivement remercier les partenaires techniques. Lesquels partenaires je voudrais bien citer l'ARD, je voudrais bien citer le 3FPT, mais également les autres partenaires sociaux qui sont dans la commune de Diourbel, ONG et autres. Mais du reste, le 3FPT constitue un pilier extrêmement important dans la révolution de notre structure. Et du reste, dans les nouvelles pédagogies que sont la formation école-entreprise, dont je voudrais effectivement remercier chaleureusement la collaboration avec le CFP de Diourbel. Chers enseignants, c'est le moment à jamais et de comprendre effectivement que nous avons une responsabilité avérée dans l'accompagnement de nos apprenants. C'est pourquoi j'en doute nulle part les efforts sans cesse que vous menez pour le bien-être de notre système. En rappel, depuis 4 ans de cela, nous représentons régulièrement à la certification avec un nombre important de candidats et dont la mention reste la mention 100%. C'est pour dire que le CFP de Diourbel est encore dans une dynamique d'excellence. Cette dynamique d'excellence, faudrons-nous encore baisser les mains? Je dis non. C'est le moment encore une fois de plus de redoubler des efforts pour que effectivement ces apprenants et apprenantes dont les parents nous ont confiés puissent au sortir de leur formation être fiers. Mais j'en suis déjà fier parce qu'en me voyant porter ce boubou, c'est que c'est des élèves du CFP de Diourbel qui l'ont réalisé, eux seuls. Et c'est des élèves de niveau attesté. Pour dire donc, la qualité de la formation est là. Par conséquent, il faut que vous ayez conscience en vous et que, effectivement, que vous honorez vos obligations, surtout dans le cadre du système de formation-apprentissage. Je voudrais interpeller les parents d'élèves ici présents. Nous avons toujours eu des difficultés pour effectivement démarrer l'année scolaire en temps indiqué. Alors que le CFP de Diourbel, c'est un établissement public, comme tous les autres établissements publics. Le CFP de Diourbel ouvre ses portes au même titre que les lycées et les SEM, et nous partageons le même calendrier scolaire et qui concerne l'établissement public. On ne pourrait plus encore comprendre que des enseignements apprentissages puissent démarrer encore une fois le mois de décembre, voire le mois de janvier. C'est pourquoi j'en appelle à la responsabilité de tous, mais également à la responsabilité du gouvernement scolaire et l'ensemble de vos collègues qui sont apprenants pour dire qu'il n'y a pas d'ouverture pour les lycées et une ouverture pour les CEM. Et dans le cas du slogan Oubitei Yangtei, le CFP de Diourbel est toujours surveillé dans ce cadre-là. C'est pourquoi j'en exhorte tous les apprenants qui doivent encore se réinscrire pour une deuxième et une troisième année. Que l'ouverture est officielle et que le jour de la rentrée, c'est un jour de rentrée officielle, où tous les apprenants devraient se présenter et honorer les autorités qui font le suivre. Du reste, moi je voudrais effectivement remercier sans cesse les partenaires techniques et notamment les supérieurs hiérarchiques, notamment l'IA et l'IF, pour l'accompagnement sans cesse dans le cadre des projets initiés par le CFP de Diourbel. C'est pourquoi, dans cette quête perpétuelle de moderniser le CFP de Diourbel et également élargir l'offre de formation, nous avons décidé résolument l'année prochaine d'ouvrir des niveaux supérieurs. Lesquels niveaux supérieurs, Inch'Allah Rabbi, l'année prochaine nous allons ouvrir des BP en couture et également le BP professionnel également en restauration. C'est pour dire, tout apprenant de Diourbel ou de la nation, les portes du CFP de Diourbel sont ouvertes à tous et que ayez confiance à la formation professionnelle. Je ne saurais terminer également sans encore m'incliner et remercier sans cesse ces partenaires techniques qui, du reste, nous collaborons dans l'accompagnement et je vois également les partenaires de Cœur Rose qui sont ici présents, à qui je voudrais également les remercier pour leur action noble d'accompagnement des jeunes. Je voudrais également nos frères éclaireurs qui sont à côté et qui chaque année régulièrement nous hébergent, des apprenants, et ces derniers, je pense bien, méritent également des encouragements et félicitations. Et du reste, les partenaires techniques, les couturiers de Diourbel
sans cesse je ne manquerai encore une fois de plus de les remercier. Pour vous dire encore une fois de plus, le CFD de Diourbel est résolument engagé pour continuer le partenariat entre l'ensemble des partenaires sociaux et locaux qui sont à Diourbel. Je voudrais encore une fois de plus remercier les personnes externes qui depuis des mois durant sont à côté des apprenants du CFD de Diourbel pour les accompagner, que ce soit la troupe théâtrale, que ce soit les masorettes, mais tant d'autres animations que vous allez découvrir effectivement. Ces personnes, par votre engagement, je voudrais encore une fois de plus vous remercier sans cesser du reste, le parrain choisi. Et vous avez choisi des parrains modèles et qui constituent également des icônes. Moi je pense que quand on parle de quelqu'un, on ne doit pas attendre quelque chose pour lui. Mais effectivement, de témoigner, c'est bien fait. C'est pourquoi, Madame la ministre, en la connaissant, c'est une femme de développement et qui s'engage socialement dans le bien-être et le développement de la commune de Diourbel, mais surtout la nation sénégalaise. À cette brave femme, je voudrais encore une fois de plus lui rassurer et encore prier pour elle plein succès dans ses missions. Et du reste, notre collègue Madame Mbacke, qui également les élèves ont honoré parce que même pas c'est la meilleure enseignante, mais effectivement par son engagement dans l'accompagnement des apprenants ou l'école dans ses activités sociales. Et je pense que c'est un accent de modèle autant que pour l'ensemble des enseignants qui pourraient également représenter dignement cette considération. À mes sœurs et partenaires ici présents, président de l'ADE et chers invités, je voudrais bien souhaiter en tout cas une très belle fête pour ces apprenants. Le gouvernement scolaire est déclaré une journée ouverte. C'est pas vrai, comme c'est un tantal, boule nous tantal, boule fi santal, mouno bantal, contrôle santal, da ngeen mëre di malade mental, rabal ngay woy Maria santal, mouno wan rapis ñoo ko nangal, del si gudis dañ lay jàngal, mouno ko bañ boy ñun lay tàngal. Ay solde yu amul brand, nu muy waxee ni ko la rockin, bën sa line bi ñuy dal, gën a nooy du motherfucking. Du la saaga nigga góor faal, sama sa lekkin, du la saaga nigga grand, amal teggin, ok. Ñoo fi ne, nangul ñoo fi ne, ku dee. Saya jura, ñoo fi ne, nangul ñoo fi ne, waa bébé. Saya jura. Pare ngeen man pare naa, fi ngeen di seen de sori na, ki mu faat sa agsi na, man ngeen xaar de génn naa. Xam ngeen ne booy man dama xew, te ci booy man dama réew, bandi baa ngi dogal teew, ren jéegi rek def néew seen MC la def def lutte mbaay, firi leen mbaay def jaaxal naaj, sa rab yu nooy ni njëgeen naaj. Di leen dugaleen ci brandaay, ma fële si game rek lépp leer, saa si game bom ni ko leer, man fu ma aw lépp day clair, ba si seen baay boo sangi leer, te rappel yu bëri ay tiit tiit, wóoroo si kii ma kiif kiif, ata noo ma dama diis diis. MC to the man, nigga, I bond it, I'm a zab, nigga. What a fuck my niggas, niggas, what a fuck my niggas, gang, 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 gang. Wow. Hey, nga ne mu ni kees, lan nga ko bëggee dara du dees, rende sa baay dugal ci kees, bu naree génn ma jàpp bees, gembe lay tàngal booy di ko mu caa, man daqarab dooleel ma wacaa. Baale lu bii, dugg si man def connerie, dugg isi door di la saaga xanaa defa dina nday connerie, ñoo xanaa nga bañ. Wuyoo, ñoo xanaa nga bañ. Wuyoo, haha, lu ne ci saag bi, haha, lu ne ci saag bi, lu ne ci saag bi. Tangana, nigga be tangana, tangana, yere mu ni kees ci ko jeri, tangana, fekk sa baay ci tangana, tangana, yere mu ni kees ci ko jeri, yeah, dëgg la yeah, yàlla bu moom may yëg mooy jëriñ suma paa ak suma mère, ter nañu anoda dafa teel, xalaatal sa biir baax mel foowe sa bopp bam la tax a dugg jeel, ray nit ndax alal, te du la tax a gudd fan, lépp yomba sa bakkan, am naka bu la tax a xaru, fagaru moo gën faju, ay ma def lu bon ci bon bu bon bi génne gon ci bopp boo ma fekk fu fekk di fekk te bandi mënu ma jaay ba rek tàng na néega bi tàng na yore mu ni kees di ko jëri tàng na fekk sa baay ci tàng na yore mu ni kees di ko jëri haha lu ne ci saag bi haha lu ne ci saag bi
Let me decide, babe. I want. I'm a new bad yo. MC do more for ya. I'm a new bad yo. And the MC more for ya. I'm a new bad yo. MC do more for ya. I'm a new bad yo. Woman tarap do for ya. Let me decide, babe. Woman tarap do for ya. Woman tarap do. Let me decide, babe. Woman tarap do. First take your confidence. I press get on one. So buy the first more the pass. You younger get so man. You younger get so man. Younger. And all the Musa said, and the mama not rock boy fish take you confidence. I press get on one. So buy the first more the pass. You younger get some man. You younger get some. My judo says, my ganda, Diourbel talk. I'm going to borrow from a jar and if I band the wife. Press your life in bed. But for so doctor, I'll think the Malamako put the boy. That's a killer younger February. Only put on every crew can you. Yes. La bise ne parle pas le truc de dans le marigot. Man la borom M devant Mbacke, on écrit M au lieu de N. C'est bon, venir à bon point même. Nan la nak tuddu nan, nak tuddu borom dëgg moko sañ. Keneen bu ko def tuddu borom dëgg dem la ak njurum. Man la borom 5 capes importé sur l'océan le sang du Saint-Père. Ciel, c'est ça, c'est. Ndax laal la war na lalam loolu laale loolu warul laal ndax laal la musul laal loolu mais Sénégal ki toon day jëw ki ñu toon jëw ki atte toon jëw mais ki atte toon mooy jël toon teg ci kaw ki ñu toon boo ko dàq toon ki toon moom mi jël toon teg ci kaw ki ñu toon mais ki dàq toon mooy di créer xale yu jigéen di liberté bu nekk dañu woon jigéen boo ko joxee xaalis yaa ko moom xaalis bari na façon booy bees yi benn potu crème glace yaa leen moom voilà dëgg la jur dañ naan ko bébé këram galaas ngi nii mu ne la ëpp na nga ne ko bébé nañ dem kër ga mu ne la ragaluma loolu bu ngeen demee nga ne ko wax bébé doo si meeku mu ne la yaay bañ ngeen nekk ci lu bon ba doyal ne ko bébé loo yëg mu ne la xanaa neex bu dee daal ko tànk ji nga naan la bébé nañ dolli waay nga ne ko nii comme guerre day biir papa ji mooy taxaw nii yaayam taxaw nii kan moo la biiral mu ne ko sa keneen galas bala ñu ngi fàtte dans la vie l'enfant passe jeune remplace vieux prend place et la mort efface ñu ne nekk dëkk boo xamante ni dañoo jël dëkk def ko ci gënu fen gi di ko dëbb te dañ ne nget bés bu gullee xasal waaye lu ay bët gisul mën da deewum xel ndax bu njëkk dañu woon les filles yaa ngi cool sañ nga fi bu ñu commandé ñaan jigéen bu ko dóor te bu ko saaga ndax buur yàlla moo leen boole am ñu ne waa doom yàlla moo koy joxe loolu waru tam nga di ko dóor ba di ko fas ndax ku ne ngi ne yaa ko waroon a tane ki bàyyi kër ndeyam bàyyi kër baayam ñëw dëkkal la kooku am loo fayam jox ko àqam retal ko sàqam sëgam ñoo la am toroxal jigéen dafay war a jeex partout dans le monde que ça soit dans les pays riches ou dans les pays pauvres les femmes sont battues violées de même que tuées te pourtant boo bàyyee xel ginnaaw bi suñu borom tabaxee àddina dañ leen ko jaami te dina suñu maam Aadama bañ mu tumuraanke tax mu indil ko suñu maam Awa dina ko ci faaru càmmooñam ngir mu doon ku koy wéttali te si doon ku koy mottali kon ci toroxal jigéen yaa ngi góob sa sutura ku ko sargal nag da nga xam ne mooy su góor si àddina mu jël taar incha allah mu jël taar kersa ak doole ju néew jagleel ko jigéen mu jël fit xadar ak doole ju bëri jagleel ko góor ngir mu doon dem koy aare suñu borom nee nañ man kaana ku nekk
yow mu ne di gëm bilaay si yàlla wéyu bi aaka ne bisu penc ma fra yu aussi bu mu loxo jaaro woo dëggandoo ñun naka ñoo ñàkk jom ñoo bàyyi ba yàlla xam nga luñ ko wax ñu ne ko the lost time is now found again le temps perdu on se rattrape jamais suñu borom newaat na nit ku islam min moite boo ko defee islamu nit ki tak fu mu bàyyi maanaam yaa am ne xiir yoonam nekkul ñun ñoo suñu borom dans la vie l'enfant passe jeune remplace vieux remplace et la mort efface te pourtant boo xoolee suñuy jëf ak jëfi mala benn la pare ngeen ma lim ko pare ngeen ma lim ko pare ngeen ma lim ko suñuy jëf ak jëfi mala kiit kiit sukka kiit kiit ñun ñoo dañ kumba dara duñu réer ñun ñoo ñemee ndaje ni njéeréer yor di koy kàkkatak fu too ñu tag ne weñ xun wër bi xamul la koy xeeñ ndax léegi Sénégal borom esprit yi ñooy ma taatu al toppe ñu ay xaj wax du sew ne ramatu te yàlla na picc marabu setu ginnaaw toilette wër di nettali comme setu ñoom ñooy dëfañu comme ay mbëtt ki mbott bëgg taatu ndaal ni mbott bëgg dundee mbir ne tànk dëgg doxalin na jaam te balaa ngaa dégg ñu duli na mbaam nit ñooy lekkante comme ay jën gën dëgg sërëf ni kañ mën a yàq tool ni golo njublan ni bukki kon jikko bu si ñun moo di golo ndax ñooy taxaw daan bukki wàccal golo gaynde yéeg da ngeen a série may fo xam nga laa bëgg dégg yéen ñëpp fii yëpp ngi naa ma ñii ñii si kaw ñii si kaw ñii si kaw ñii man ak yéen ba fële ñii lu ma wax da ngeen naan ñii dégg ngeen pour ñu foo ñu ambiance ngeen placé pour dégg ñu dem aywa ñii duñ julli duñu woor duñ joxe asaka xamuñu muurul koor ñoom la yàlla gedd ñoom la muti di woon ñoom la nguur teg sot ñoom ñooy jël sa ay dërëm ko tax ñoom la ñu ëwee dërëm xaj te ñii seen bu nekkoon la ñuy gis ñoom lañ ko gure daaw tan fop Yeah. You don't know, yeah, wow. Gang, yeah. TikTok boy, ass shit, niggas. Son of God. From Boro Campus too. Yo, gang. Yeah. Sénégal ma yónni nee na ci gaal ma joon nee na bi ngeen di teg cin bi xaaru ci woon soo bi soppi la folli fan la foog ni yéen a bokk yaakaar fekk lu pire ñuy xaar këbala tëb tam jël tëb nga yokku karaw xaar Sénégal émerge président Efrengan jël nañ la ñaari yoon fajoo sax metti tu bopp mais nag ñoo doon suñu bopp ndax ki ñu xuri lañ wokk ay bay li mooy sal gouvernement assemblée bu jaxasoo ne marché dumbe jóg sagante dóorante daal ku wax sa morom jóg picce ay na yowen sama jeunesse ñooy xeex seen biir sagante seen biir ñoom ñooy rayante seen biir ndax lan ñàkk indépendance def bu baax bu jotee ñoom ñooy défilé ñooy danse bëgg a jël fen ak foo def ko mode de tendance ba dootoo xamee fen ak dëgg ndax ñi suul ak ñi gas affaire de jaay doole affaire de yaama neex affaire de gatsa lii mooy suñu politique fii jiya Sénégalu tey jaayante doole ku ëpp sa morom duma rek nga xel ci sama town amu ko amu ko kase dama kase tu amul defanda ko moro pasu bandi zede mbele ñu de dañu ko sama gero boy bandi bu fo yegal dun kase dama kase tu amul defanda ko moro pasu bandi zede mbele ñu de dañu ko sama gero boy bandi bu fo yegal dun cermo vétéran yi ma démarrer sen disci bay ñoo tassi kay ben bibi dam sen day la fossi ray te bëgguma doon sa boy ci grind jàng nga ci taay ma encaissé kele bi tëj ba taay boy pour le cry évacuer seen boyu laay mu defal lu ma la fekk polyvalent xale pare xale ma ni bëri talent na ma mën a tooma bokk seen kala dama aay da ngeen tele te du xala dañu gaay nañ ma xaar maa ngi ñëw defal daal ko bi day dal on est prêt dañuy bu na kenn minute ñu di si su bëgg damu seen dignité dundal boy dooma tere dem dama yëngal gëngal amul defal ndànk ci authentique la amul defal ndànk ay ku ko mooy ni la koy def ñu xalam di ca jaayu barke ma yaay borom xëjal ko mu jàll ni ko mu naan Mr. Momi kenn du ko tee ay ku ko mooy
loo ci mën laale te dem li ngay jaay baaxul ma leen nga yow sama lambo bës sama bos pare pare du ma nekk kale xale bu ndaw di football kade sigi sàkk sama talent mooy nag Messi xamul dara takkal ma ak benn nga kara aussi su bopp day dox ak xale xalaat du nit dul fo 814 ba 6 seen kaw dama di frit di rek fay ngeen kaw ngay tëggal dina comme Sénégal booy dama ma tëgg ba tëgg ñaari asmao booy fi noo di ñëw di King Baba ñoom ñëpp lay suul ay ku ko mooy nii la koy defe kuy xaalam di ca jaay yu baax yow yaay sa jël ko mondial may ko mun naan ndax Mr. Moom mi kenn du ko dee ay ku ko mooy nii la koy defe kuy xaalam di ca jaay yu baax yow yaay borom authentique mu ngi ñëw all my niggas in the game put your hands up sama yéene laay way waaw su may xool li nga weesu man sama xol di tooy yaay gërëm naa la yaay DJ su baaxee ñu dem loxo ci kaw ci kaw Sama shitty boy,
waaye nag directeur ñàkk réeru borom yàlla dane ku ma defal lu baax bu dee benn la ma fayal la ko fukk man de aw ma lenn loo xam ne tey jii mën naa la ko wax lu dul baatub jaajëf la ma la waxoon rek fa lay delluwaat damaa bëgg ngeen tàccul ma ku ci am directeur boo xam ne dafa beau gentil am sagesse am tranquillité am respect am partage am dignité da nga koy tàcc kan laay waaj a bàkk ki may waaj a bàkk santut Diop santut Fall santut Ndiaye santut Sidibé santut Gadiaga santut Mbacke si tu portes son nom tu rends toujours heureux à tes proches kan laay waaj a bàkk monsieur Sonko jubal ma wan gars yi na leen tes valeurs et qualités ne sont plus démontrées ta dignité et ta personnalité condition de ton existence Sonko jubal ma wan gars yi ne la da ngaa judd ci doom yaru ci doom màgg ci doom ñenn du doom gana du dem su ma liggéey ñàkk doom dañ koy duma digg bi dee soo baax waxal waxool wax xaadi bu tàccu yàlla boo fi xaat ku dee ay jura du ma dara ci lii lu ko waral lu dee du xool ay lu dee da bane tàccu leen jaay yi xool Thank you.
loxo yi ana loxo yi tàcculeen tàcculeen ana madame Diouf ana madame Diouf madame Diouf Silmakan gisi bin jaja, hol ba fees mu
Joy ma dara yaay. Yaay booy yaa ngi jooy. Yaay sama jooy yi de dara waralu ko lu yàlla mi mu sama bëgg yaay. Man yow lay tiitaroo soxna xanaa xamoon am na ñu bari ñoo xam ne bëgg nañoo am doom te yàlla joxu leen ko man yàlla may may xanaa dangaa bëgg a yokk sama feebar bi. Déedéet yaay waaye yaay umpale woon ni koñ bi dara du fi xew ba yëgal ñu ko muy ngénte muy ceeb ndax ni ñu mel yaay. Soxna ñooñu ngay wax moom dañoo réeré mbir rek waaye xam nañu yàlla suñu borom mayam daa am te ñoom dinañ gën a sant yàlla ndax ñun ñu ko fekke. Soxna dama bëgg nga gën a góorgóorlu te fomp sa ronkoñ bi bëggatum ma laa gis ngay jooy jéggal ci waaw yaay. ma samay doom sama xol bi si biir njàccaan xol ba fees mu dal di jooy lay defee lu ko mu dal di jooy suma mënoon a wax ko bu ñu yàlla mu delloo ma samay soxna ñëw naa waaye sama yaram soxna xam naa ne sama feebar bi fu ma nar a yóbbu lu du neex waaye dama bëgg nga gën a góorgóorlu te yokku jóg. xam naa loolu waaye bu fàtte mukk ni ma lay am soxna gën a yokk jot góorgóorlu xam naa ne damay ne rek koy am. yaay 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 wooy wooy yaay yaay ko xoolal daa ko doxal ñàkk ma loole ci lu ma diyaay dina yaa mën a wax xamoo ko baax xamoo loole
xam nga looy jooy yow mii. moo ma fekk fii mu daan naa rafetal defar kër bu la moo ñëw ndax nee na sama yaay mu bëgg kër xapital am caat indil caat du ma ne caat doo ko dëkk ci koñ yow amuñu li wax ak yow amuñu li wax ak yow mais bu manqué nga yow war ngaa jël kii nii di ko jël di ko baleloo ba koy raxas loo soxal nga parab bu nekkoon yaa dee sa doom duñ ko def nii waroon ngaa sóoraale fekk ma sama kër du ma xas ay soxna ko ma yeb yaa tax mu yeb ma soxna soxna deful dara lépp yow mi rek sa kanam ko jaal bu ñëw ba sama kër gi di ma xas tànn ci sama kër gi di ma jaaral gi yàlla ak yow soxna man maa la bañ waaye nag demal xamoo ne ëllëg du añ du reer waaye du mën a séen bu ñëwee ma tëddale ko saabu ne yow nag tey maa dem teel leen sama kër teel mu sóoru ma jaaral yow soxna yow ay man suma dama soxna mi soxna xanaa nag maa bëgg a mayub riir kañ ku nekk ngi ñëw am awa indil awa soxna lan la ay soxna xanaa dangaa bëgg ma jooy jugal jugal ko soxna jugal na yow si sa labatu moom wax naa ngeen maa wax a wax ba sama station xaaral tuuti fi dagal soxna awa soxna awa soxna awa da ngay def sama doom ji di soxna mi ngi may fekk ba fii ma tëdd mën naa ne sax bokk na ci li may tere tànn soxna awa bu naan maa nekk sa place duma ko def sa doom ji di caas soxna awa Fatuma ci àllaaxira nee na su ma bàyyiwul li may def soxna dama koy fekk sa ay di ko fekk man maa du dem kay waaye yow di ko fekk man moom duma ko fekk teel maa subhanallah tamit bettuma ndax man waa koñ bi doon nañ ma ko wax nee nañ ma da ngay tontiré ko ne gi maa tere man naa xabtal waaw li xabtal la kenn xabtalu la sa jubbal dina ñëwaat nag te bis bu ñëwaatee malaaka moom di lay àndal daa ko wax lool waa dégg nga wuy sawal nag wuy lii nag lan la tata awa sa doom jo ummi dañoo jàngi bay wàcc wuy oto ba ko bu dee ay man lii fan laa koy waxee sama benn ba dem na ay man lii fan laa koy waxee sama benn ba dem na ay man yàqu naa soxna soxna baax na ak soxna ankay soxna lu bon rek laa lay def si kër gi dama lay raxas loo di la fóot loo lu ne laa lay def fii ma tëdd di la ba sa yaay feeñ nee na su ma bàyyiwul dama lay def dama koy fekk di soxna baal ma ankay soxna ay soxna yeneen naa la ak rëccu wees na gàcce teew na yàlla yaana rëccu wees na. Chaque blessure est donc un nouveau départ. Persévérons, il n'est pas encore tard. Je suis pas un enfant de la misère. Esprit misérable, je sais comment l'avoir, néanmoins je ne l'appliquerai pas. Car je ne désire que mon avenir fleurisse en plein hiver. Je perds parfois mon innocence. Disparaître dans les jardins de Touba est la tendance. C'est pas un esprit prématuré, c'est pour être respecté. C'est la gaïtude qui fait de moi ce que je suis. Je suis un enfant qui a persévéré, un enfant qui a galéré, un enfant qui a souffert dans sa vie, un enfant qui veut réussir. Je suis partie de rien, je suis partie de rien. Et puis, je serai loin. Ndeye Awa Ndiaye,
sous la pluie des éclairs 2019. Je ne pense pas qu'on est au Sénégal. Non, nous ne sommes pas au Sénégal. Sénégal du Maham. Moi, Sénégal du Teranga. Sénégal du Maham. Nous y les Sénégal du Maham. Nous bëggante te yàlla rek tax. Sénégal bi ma xam mooy dañuy jàppalante te yàlla tax. waaye day laa leen wax Sénégal bi ma gis mooy ban Sénégal. Sénégal bi ma gis c'est le pays de la dictature. Sénégal kii ma gis mooy ñi nga xam ne dañuy rey seen propre frère. ñi nga xam dañuy def marche pour sauver seen honneur pour casser le droit. Sénégal gii ma gis mooy ku wax di jàpp dëcc. Sénégal gii ma gis moo droit wax casser tolérance. mais loolu ba kañ lañ ciy dugg. bëgg nañ jàmm fii suñu réew. soxla nañ jàmm fii suñu réew. te mënuñ coo am. nga wax yaa ngi kaso. nga gaas jàpp tëj. amaana sax yàlla la lay rey. te yàlla suñu borom. jàmm lañ bëgg suñu réew. jàmm lañuy ñaan suñu réew. jàmm lañuy wut suñu réew. nous voulons la paix au Sénégal. Nous voulons la paix au Sénégal. Nous voulons la paix au Sénégal. Peace and love, Sénégal. Ici ou d'ailleurs, nous sommes des enfants d'Afrique. Même si le ciel tombait, luttons pour la paix. Konjamu Afrika, non laïa. Konjamu Afrika, moi sonyo nanange. L'aigle blanc des mers, l'aigle du temps me ravit au-delà du continent. Je me réveille, je m'interroge comme l'enfant dans les bras de Cous que tu nommes Pan. C'est le cri sauvage du soleil levant qui fait tressaillir la terre. Ta tête, noblesse nue de la pierre, ta tête au-dessus des monts, le lion au-dessus des animaux de l'étable, tête debout, qui me perce de ses yeux aigus. Et je renais à la terre qui fut ma mère. Bleaching them broken into black, who does that?
Girl, I'm a rough and bring it back. Who does that? Who does that? Who does that? Say that them all I have them a cat. Who does that? As you want to stop in your back. Who does that? Got your feet things when you're back. Who does that? Who does that? Who does it? From me go with police and a music. Let me get me car and she here me music. No for them up and them a freak in a closet. Who was it? Who does it? Kick off me like who does that? Farm and the them on the black. Who does that? Bitchin' them burning them the black. Who does that? Girl I'm a rough and bring it back. Who does that? Who does that? Who does that? Say that them all I have them a cat. Who does that? As you want to stop in your back. Who does that? Got your feet things when you're back. Who does that? Who does that? Bomber job, damn you! Allo. Nafi maa ngi dem réew mi day tag réew mi day tag nijaay demoo fii ngay toog ci marché ba laa jëm ma ne la ci marché ba laa jëm daal be toj réew mi na tag mag de def fi mag dinaa dem damay dem fii ngay toog doo dem ma ne la samay njaboot lay sauvé ci taal ba toj ba laa jëm nijaay mag de def fi mag Nafi dinaa dem doo dem de fii ngay toog Nafi nag xam nga ne yow lu ma lay bëgg a wax mooy yow moom xam naa ne wàllum taal ak toj bi bu paasee naa la wutal wujju waaw wujju ji ragaloo déedéet bu ñëwee nga xam ne lépp dëgg bu ñëwee rek ma leer ko waaw danaa dem doo dem damay dem demal boo dem ma tëj buntu kër tëj buntu kër ga waaw demal waxal ay papa dama ñëwu nii xam naa da ngay waxati moo tax ma ne la waxal ay papa waaw mag du waxee nii li ngay wax nii waxi man ba Sénégal moomalee boppam ba tey dara musu fee ñaaw kon nag li ngay wax la dëgg ba ne kii wax la dëgg wax la dëgg sax laay yow ba Sénégal di moom boppam da nga ko fekk ah yow yaa ma war a wax dëgg yow waaye ni nga mën a mel nday ja doom ja sa kanam bu ci mbaaram ji tugal fu mu naan ba Sénégal moo ngay baax ba Sénégal moo ngay baax yow nag ay dem man tëj buntu kër gi am na leen ma tëj buntu kër gi demal nga tëj buntu kër gi waaw nga fi tëjee buntu kër gi booy dem man tëj buntu kër gi tëjee buntu kër gi demal yéen ay ñaan yéen ay taal muy ma taal balaa neex ngeen am pétrole almete ngi ni may seen baay moor maa ngi si ginnaaw taal leen toj leen dégg ngeen yéen moom lu leen tax a jóg aduñu taaluñu xew-xew bu yëg su jamono yi rek suñuy posté suñuy def na wik si nii maanaam yéen a pété woo sàcc si kay yéen bu yëngu-yëngu amee ni ngeen profité waaw wuy wa maay seen baay maa leen magal maay baay fu moor bu leen ma fàtte dégg ngeen waaw maa ngi seen ginnaaw ak taal leen tëjee buntu kër gi lakk na dangaa ko seen mooy sama ndey mooy dañ maa def kaani sama jër mi mooy dañ maa bineegar mooy bineegar ma yow mooy police yi tëjee buntu kër gi mooy lakk na dangaa ko seen yi la ilaha illallah xale yaa ngay tëj ay waay lii lum doon ay waay réew maa ngi tàkk waay wóor yaa ilaha illallah maaleykum salaam papa kii yow lay seet de kan moo may seet kii c'est la police c'est la police da nga jaar koo soxla woon baay
kii tudd Baye Mor. fii Baye Mor bokk fi. papa yow Baye Mor nga tudd di. ëppal ma sa gémmiñ. yow tey nga tudd Baye Mor yow. tey nga tudd Baye Mor. tudd Baye Mor da ngaa jaawale ne kër fii nii juróom-ñaari Baye Mor ak fi. juróom-ñaari Baye Mor ak fi. tudd ma Baye Mor faram ci Quraan laa tudd. sama carte d'identité am noonu. faram ci Quraan laa tudd faram ci Quraan. faram ci Quraan. mais fii Baye Mor ñam moo fi ne. Baye Mor nag. Baye Mor ñam. loolu problème mu Sénaf la. monsieur Bada Teboon xam naa. da nga may dégg. yaa ngi def déli di motiver xale yi ñuy yàq dëkk bi muy ñëw di waxaat ak yow doyatu la ngay defaat beneen déli di ma jox ay surnom xaw ma bàyyi fan xaw ma la léegi ce qu'on va faire mooy da ngay ñëw tranquillement ma yóbbul. yóbbu fa. ou bien ma woo gars yi ñu ñëw patam patamee na sa biir ndaw. day leen. jëngal ko rek te yàlla tax. Ndiaye bul dem. papa dama lekk naa la indi ay malaaka yërmande wàcce ay satan dispersé leen kenn du génn weeru koor waxal ma askan bi tey bu rawoote balaa kenn tëdd ci lal xaaju guddi ku njëkk a agsi ma keral la ñaaxal la jiital la yàlla ci biir kàppu bukki imposé leen woon ne ci mandat bi jëri le consigne roi et la caborde kon sama dëkk bi say agsi na wow la sant même bu jëli doore kan moo ñemee fa puissance bi nga ëpp doole maa ko yore comme si tu ko porté sur le nom de Luis yaxaan me descendé mali nu julli te ba su may décédé le monde épuise échange rapport yi arme à feu si tu se jëleen empilé seen i bateau même bu dee seex yi yàlla ma seen yàlla ku wax ñu jullee le comme des jumeaux ku mara naan dëkk ci teelu deret je fi dëggal mu def futur famille dëmu la mu ci nit yu refusé le doon naa la ba ngoon ci sa koor kii héros pit héros seen komo buur uno toog ci kaw nekk ndaw kàddu waaw sax ba faaw maa ngi law wàcce taw lab bu naaw tër bi daaw ku ma dëkku digga jënd sama sama lan jiitale ni ma la bu ñu yóbbu borom benn funérailles de la gis direct ci excellent de écrit varo ma komba dégga di fi gën a yebal naa ko te parce que sama demi travail di fi gën a jafe maa koy jaay sama kàddu ci kaw ku fi tàkk ci ma caw ku drag sama kaw wankaay moo ci profil bi gën a raw ci kàttan bi laajte ñi ma xamul ak bon bismar yàqate ko waay jàpp nit dem jaay bénéfice ci la dégg bëri def koy baay su dayee ma kon kër yokk sama doole nekk sur le dodo jiitu léegi ñama almaami dina leen li mu fekk seen i ko bi tege ma ko tegi mel ma sama albuuri saka borom ci sécurité joba an renforcé bu yokk sama sécurité sur SPIS xelu ni fekk di gën a soxla pare ci bi seen wàll raxas boo def biir église gën a sama yenn sànni moon na anjeta sànni ko na jëm seen ci bu ma atam bi ci ko mën nañu fi dégg duñu mas a nekk benn sama jooy ne bi ci bi plastique tànn sama oro ay ni fi ci continent bi parce que sama épouse moom la ren la fi daga nag di daa ci booram ni nga ay vitesse ci automatique effet yaa ngi bëgg a bari na ma ñëpp fekk chaque imponi des anciens et standard kii héros pip héros seen komo buur uno toog ci kaw nekk ndaw kàddu waaw sax ba faaw maa ngi law wàcce taw lab bu ndaw tër fi daaw ku ma dëkku di nga jënd sama lan ji dale ni mu la bu ñu yóbbu borom benn funérailles de la gis direct def ca isa loolu écrit baro ma ko fa dégg di fi gën a yóbbu nangu te parce que sama demi travail di fi gën a jëfe maa koy jaay sama carte ci kaw bu fi tàcc ma jaw bu jax sama kaw one guy man la installé yeru une excellent change sa para bi yow ni ko lazar ko si ma juddu ci 21e siècle seen bi lan di kii qui m'a fait contribuer wax nga superposé sama jëmm femme fa ay kàngam de jale di si courage bu taxee nga attaqué héros bi fa nga jaare yore beaucoup de vie sama bill moo fi héros bi qualifié naa ci ouvrage collectif sama feebar et ni nombre de effectif oui sévèrement dama agéré si tous les jours positifs adjectifs positifs